وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëwaat ak yéen ci beneen leçon aju ci anglais. balaa loolu ñu leen di ñaan comme nuñ ñaan leen ñaani képp koo xam ne abonné ko ci site bi ñu ngi lay ñaan nga abonné daal di appuyer cloche bi nga xamante ne bépp njëriñ buñ ci dugal di nga bokk ci ñi ci njëkk a jot incha allah. leçon tey bi nag dañ ko def comme niñ ko daan defee, bind ko ci anglais traduire ko ci arabe juste pour mu gën a neex a comprendre. tey nag bu ñu fàttalikoo dinañu fàttaliku ne mos nañ fi jàngale li ko dalee 1 ba 10 muy 1 ba 10. tey nag dañuy ñëw 11 ba 20 incha allah. gannaaw loolu itam bu mu passé ñu def ci ay quelques exemples mu gën a neex a comprendre. voilà fu ñu dalee moom mooy 11 ci anglais mooy 11 12 mooy 12 moom mooy 12. 13 moom mooy 13 moom mooy 13. 14 moom mooy 14 moom mooy 14. 15 moom mooy 15 moom mooy 15. 16 moom mooy 16 moom mooy 16. 17 moom mooy 17 moom mooy 17. 18 moom mooy 18 moom mooy 18. 19 moom mooy 19 moom mooy 19. 20 moom mooy 20. 20 moom mooy 20. léegi ñu xool exemple yi ne how old are you ñaata at nga am. how old are you ñaata at nga am. réponse bi mu ne am 20 years old. am 20 years old. I am 20 years old. maa ngi am ñaar fukki at. I am 20 years old. mun nga ko baral tam nga ne am 20 years old. am 20 years old. beneen bi mu ne how old is he. how old is he. moom ku góor ki ñaata at la am. he saa yuñ ko waxee rek mooy suñu góor. he moom mooy góor comme ngeen huwa. waaw réponse mu ne he is 15 years old. he is 15 years old. he is 15 years old. mun nga ko baral ba tey nga ne he is 15 years old. ku góor ki mu ngi am fukki at ak juróom. beneen exemple ba tey mu ne how old is he.
how old is she? She moom mooy jigéen, moom mooy damiru xaa'ib lil unsa. xam nga buñ ne huwa kooku damiru xaa'ib lil mudakkar la, mais buñ ne si kooku damiru xaa'ib lil muannas. waaw kon si dafay dellu si jigéen boo xamante ni nekkut fi, comme nga ne si mun na mooy hiya. waaw si buñ ko waxee rek kooku damiru xaa'ib la lil muannas. how old is she? ñaata at la ku jigéen ki am? ñaata at la ku jigéen ki am? réponse mu ne she is 19 years old. She is 19 years old. She is 19 years old. moom ku jigéen ki mu ngi am fukki at ak juróom-ñeent. moom ku jigéen ki mu ngi am fukki at ak juróom-ñeent. kon ñi répété waat ko 11 11 11 12 12 12 13 13 13 14 14 14 15 15 15 16 16 16 17 17 17 18 18 18 19 19 19 20 20 20 kon arab bi mooy nekk 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. voilà léegi for exemple buñ ko waxee mooy mathalan comme nga ne misaal how old are you? how old are you? how old are you? ñaata at nga am? I am 20 years old. I am 20 years old. I am 20 years old. maa ngi am ñaar fukki at. how old is he? how old is he? how old is he? ñaata at la ku góor ki am? he is 15 years old. he is 15 years old. moom ku jigéen ki mu ngi am fukki at ak juróom. how old is she? how old is she? moom ku jigéen ki be mooy ku góor ki. how old is he? moom mooy ku góor ki. mais how old is she? moom mooy ku jigéen ki. how old is she? moom mooy ku jigéen ki. ku jigéen ki ñaata at la am? mu ne ko she is 19 years old. she is 19 years old. she is 19 years old. ku jigéen ki mu ngi am fukki at ak juróom-ñeent. kon lii moom moo nekkoon suñu leçon bi. ñu leen di dig daje nga beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen incha allah si beneen leçon. jërë ngeen jëf.